Hello, no. Yeah, yeah, yeah. Who's on? Yeah, Liruja Narfal. Nardol, dol, nardol. Bumla jafude. Son nardol. Bumla jafude. Narfal dol, bulje halde. Dol. Dol son nardol. I'm done. I'm here. I'm not going to be able to do it. Señora Guinón.
wara jakarlo ak ibou afia mu nek dimanche bi ñu jëm cey petit promoteur mbeur maangi non ndaysan mbokk yi mi ngi nonu aline sey senior yu nonu ak aline sey de ñuy wajal bis bu reuy digënté aline sey de wala bok aline sey senior ak ibou afia muy dimanche bi ñu jëm da sat mo ngi nonu dembu gis ngeen ibou afia waye bu ngeen xolé aline sey xamne parana gis ngeen ko mané ko gis nga ko la muy diri gaay yaang koy pousse muy bañ ndaysan lolou yomb lo dekk li bu don lay la jaxar na bu yag boko xolé xamne parana cey petit promoteur mané ko cey petit bolé nga ñaari mbeur yu paré aline sey ngi nonu ndaysan néna dama koy rendi aline sey senior ngi nonu